benn bi mooy damay toog ci émission bi di wax comme ni ma ko waxee depuis fukki at ak benn du ñaari fan boo ko doon calculer ci ordre 50 semaines par 50 semaines par année di nga dem ci lu mat plus de 500 semaines xam nga loolu bëri na c'est presque une vie. donc boo ma dindee casquette boobu teg ko fa damay jore casquette kilifa kër gi TFM man maay kilifa bi donc bu problème amee damay sol casquette boobu te kër nag boo ko jiitee quel que soit lu fa xew da nga am responsabilité en tant que kilifa fexe noo defee ba nga xam ne lépp lu lëndëmoon nga leeral ko lépp lu dëngoon nga jéem a fexe nu ñu ko jubantee. donc c'est effectivement Malal def nañ fi émission bu am solo semaine dernière il s'est passé des choses du ma ci dellu si waat qui sont peut-être regrettables mais noonu la demee et je pense que li ma ciy jàpp rek mooy ñi nga xam ne ñëwoon nañ ci plateau bi ci weeru koor la ñu nekk bi ñuy laata jógee ci plateau bi ku nekk jël nga kàddu jéggalu sénégalais yi si li fi jotoon xam pour man loolu point bu am solo la. nu mu metti ñaari nit jàkkaarloo nañ fi waxante nañ fi ay mbir li nga xam ne ñun ci suñu biir la te ñun ñëpp on est une famille lu ñu war a waxtaanee suñu biir ñun dinañ ko waxtaanee suñu biir parce que nag ci àddina dara matul àddina muy président Diomaye Faye muy keneen dara matul rien n'est parfait et nul n'est parfait te loolu je pense que nit bu ko xam rek quel que soit lu xaw ci sa yoon rek da ngay mën a jël recul en toute responsabilité pour nga jéem ko joyanti et je pense que ci yoon boobu la ñu nekk du tey la ñuy traverser ay zone de turbulence naa émission bi jàll na ay at yu bëri yoo xam ne am noonu ay moments yu difficile mais à chaque fois rek dañuy waxtaan ba ñu dem parce que une fois de plus émission bi ñun moomuñu ko sénégalais yi ñoo ko moom saxaluñu kenn suukar wax fa dëgg yàlla neexaluñu kenn yàlla mooy def ñu gis seen bopp ci li ñuy def et âge bu mu mënti nekk génération bu ñu mënti nekk li may wax ni ñëpp a seede nañ ko ñi ngi ñuy seetaan donc je pense que Sidi dañ dégloonte dañ dégg li may wax ni dafa am solo trop donc je pense que aujourd'hui li am solo ba am solo mooy ñu revenir si teg bal bi ci suuf te kii gis nga ñun dañu am responsabilité ak Sénégal dañu jël télé bi tuddee ko miroir du Sénégal Sénégalais yëpp 18 millions yi muy waa APR muy waa Pastef foofu muy ñëpp a ci bokk te kenn mënul fexe ba ñëpp duñ ci bokk parce que loolu la ñu jóg pour wan ko Sénégalais yi quelle que soit coloration politique bi nga am télé bi kenn du nangu ñu jël ko di ko diviser en 4 parties donc je pense que dara bu amee nit ñi war nañu mën a waxtaan ba trouver benn consensus Sénégal jëm kanam ci biir nag daf ci am ay des fois coow am nit ñi jël ko ñenn ñi soxor ak iñaan rek moo leen jàpp ak jalousie émission bi c'est l'émission la plus copiée au monde tey jii nii télé boo taal y compris télé nationale bi ñëpp dañu copier quartier général loolu dañ ciy sant yàlla créé nañu dara loo xam ne tey ñi am site internet sax dañuy toog di def quartier général loolu dañ koy sant yàlla duñ ko damoo de dañu ne au moins créé nañu dara boo xam ne weeru koor bi sénégalais yëpp quel que soit média bi ñu yore nit ñi dinañ ci ñëw toog di waxtaan di sottante xalaat loolu dañ ciy sant yàlla moo ñu indi Sidi nañ dégloonte bi ngay wax dañ laa déglu bu baax waaw non mënu ma wax en même temps ngay wax ton micro il est ouvert maa ngi lay dégg bàyyi ma rek ma eggali bi ngay wax dama la déglu Sidi yaa ngi yàq sama fil bàyyi ma rek maa ngi lay déglu waaw non mënu ma wax ngay wax en même temps waaw mais moo tax da ngay wax nga continuer mais non parce que bu ma la déggee ngay wax dama la naan noppil ma ba eggali après ma ne la waxal maa ngi déglu waaw léegi mën nga ma déglu rek ma eggali voilà donc loolu je pense que c'est important donc on a parlé de boycott parce que man damay jël affaire yi ma yóbbu ko ci seen contexte parce que bu ñaari nit wala ñetti nit jógee ne dañuy boycotter c'est pas tout le monde qui dit ça ñooñu li ñu wax ñoom la engagé loolu du ma ko jël teg ko fële am na ci ay kàddu yu gi te man nag moom borom kër gi moom li ma wax rek ay waxam bëriwul mais man boo ma attaqué par rapport ak émission bi plateforme bi laa mën a am pour wax ak ñi nga xam man nommément dañ may jël di ma wax loo xam ne naka sudul noonu may commencé ci grand Dame Mbodj Dame man bërki démb bu ma ubbee sama téléphone gis sa njaale bi nga ma jaale sama papa loolu laay téye munoo ma jaale bërki démb tey nga xas ma man amuma problème ak yow jéemuma je n'essaie de plaire à qui que ce soit sama yoon nekku si nit yi nag dañu war a comprendre que ni bu ñu la joxee ay lenge nga yor responsabilité boo xam ne li ngay liggéey say salaire sa oto bi ngay dawal ak say yëpp ci ñun lay jóge da nga am droit à la retenue nga bañ di attaquer nit yi tey jii li am solo mooy SOGIP bee ñu la jox muy arène bi ak stade bi nan nga mën a def ba à l'exception de samp bu Momo Dieng bi Prince Art organisé ak benn meeting u Pastef nan nga mën a def ba loolu ñu la jox nga mun ko développer loolu la Sénégalais yi di xaar si yow c'est pas bàyyi si bureau yi
parce que booy côté plateau yi les gens ne sont pas joxuñu leen responsabilité pour ñu dem ci plateau yi dañ leen jox responsabilité pour ñu investir seen bureau yi toog fa liggéey def résultat loolu moo am solo plateau yi di priorité ñi nga xam ne gis nga serviteur kuy servir réew mi ñu lay fay suñu xaalisu impôt di la jox suñu oto dina jox li ñu la laaj mooy que fi li ñu la dénk na nga fexe ba def ci liggéey bu am solo loolu dafa am solo beneen bi mi ngi tudd Cheikh Bara Ndiaye musuma koo tudd parce que dégg naa moom àjjuma bu ne def ñuy seetaan musuma koo tudd parce que pour man chroniqueur la woon du ma ko tudd léegi député la du peuple Sénégal ñoo la fal ni ñu falee président Diomaye Faye te mënuñu la fal nga am plateau boo waxee fële ci assemblée nationale nga jël plateau ba teg ko fële nekk ci télé di kii sama dëju papa bi góor gi Iliman Ndour bu ko kenn politiqué ay diw jaale nañ ko jaale wuñ ko moo tax mu mer bi ñu jël paa bi di ko yóbbu Poufun ci yoon bi président assemblée nationale deuxième personnalité de l'État El Malick Ndiaye mi ngi may dégg moo ma njëkk a woo jaale ma ne ma jox ma numéro Youssou jaale ko li nga xam ne moom mooy liggéey ak Sidi Bara ñëw na Cheikh Thioro Mbacké ñëw na ministre de la culture ñëw na secrétaire d'État à la culture ñëw na su may koy lim du jeex donc pour man ñooñu bu ñu ñëwee ils sont venus au nom du président de la République du Sénégal 2 semaines avant boobu on a perdu suñu benn nit bu tudd Jimi Mbaye yàlla na ko yàlla yërëm te yéexeñu bi mu génnee àddina l'une des premières personnes à faire benn tweet di jaale Youssou Ndour di jaale kenn président de la République boo xam ne c'est le président de la République de tous les Sénégalais il faut que ñu accepter ñun ñëpp 18 millions de Sénégalais du ay télévision wala émission télévision moo ñu war a xaajale wala parti on est un peuple benn peuple lañu te nit ñi seen bopp ñoo war a désintéressé wu ci loolu kenn du jënd sab télé yor sab kër nit naan la lii nga ciy seetaan wala lële àddina xëjul sotti benn kii kenn mënul yore ku boot bukki ay xay bow la tey jii ñi nga xam ne ñoom ñoo yore réew mi ñu faleen bu rafet taxaw ci li taxaw yi ñu war a ñu fay leen jox leen élection présidentielle jox leen assemblée nationale ñooñu kenn yéenewu leen ñu échec mais dëkk bi kenn mënu ko yore te nit ñi bu ñu amee xalaat duñ la ko wax ce n'est pas possible dafa am temps pour politique ak temps pour liggéey fii réew mi toll ay solution la nit yi gën a bëgg ni réew mi dafa metti dafa tar lii la ñu war di waxtaanee loolu moo am solo mais bàyyi si ay affaires yu amul benn njëriñ képp ki nga xam ne jël nga responsabilité pour wax ci télé bi dama bëgg nit ñi comprendre que ni kenn jógul pour yàq bu dara amee nag nit ñi mën nañ ci waxtaanee ba trouver consensus da ngay gis ay nit yoo xam ne sax kër gii moo leen di fay salaire am na ñoo xam ne fii ñoom salaire bi fi jóge mooy dundal seen njaboot yàkkamti wuñu kër gi am benn tol fa toltañ ba ñu wër internet bi yàq der waa kër gi ça c'est de la malhonnêteté nit boo wóoloo c'est de la lâcheté ñooñu amuñu salaire bi daa la ñuy lekk parce que mënoo toog ci tronc ba pare di ko dagg yàkkamti wuñu dara xew ci kër gi ba ngeen gër àddina bi yëpp di ñu kii fii ay gor ñoo fi nekk télé bi ñëpp ñoo ko moom y compris le Pastef y compris APR kenn mënu fexe ba télé bi lu fi organisé dañ fiy bokk parce que ci réew mi la ñu bokk te kenn jógul pour yàq dara nañ leen tàppewaat xol yi temps wu politique dafa am ak temps wu liggéey ci temps wu liggéey la ñu nekk rien n'est parfait nag dara sottul waaye toog fële di xaar benn tarfatal ay ni problème ngeen ñu def ko problème d'état tey ji waruñu fi nekk di waxi ay dañu boyee ko teg yooyu problème mu bilan ak économie ak nu ñu fexe ba réew mi suqaliku ba nit père de famille yi joxe dépense loolu moo am sëriñ damay interpeller seen 18 millions de sénégalais yëpp te parce que ñooñu la ñu war a waxal 18 millions de sénégalais yi temps wu politique dafa am ak temps wu liggéey il faut que ñu liggéey ñu bàyyi coow lu metti li ñii toog fële ñii toog fii ku ne yor sa téléphone ñoo xam ne la ñu toog seen bureau yi liggéey ñu jox leen suñu alal jox leen suñu ñu teg seen page Facebook yeeg fu ne ku def tël fate ay ni nga def live attaqué ñi amul njëriñ on vous a élu pour que ngeen liggéey pas que pour que ngeen nekk fi di dagg sante loolu amul njëriñ ñi nga xam ne dañu war a responsabilité nañ ko yore temps politique dafa am ak temps liggéey il faut que ñu arrêter politique bi ak la responsabilité historique du président Bassirou Diomaye Faye moom mooy mu unir ce pays là dans la division dëkk bi du dox dañu fal président mu discours ñëpp dégg mu ne je veux être le président de tous les Sénégalais action nag speaks louder than words ci action sa njaboot ak suñu njaboot ak ñëpp yaa leen jiite yaay suñu président de la république kenn yéenewul la lu bon kenn yéenewul mu am échec mais dëggantaan kenn mënul fexe ba nit bu amee xalaatam du ko wax dans le comme li ma daan wax dans le respect mutuel il peut se passer des choses ñu waxtaanee ko passer à autre chose mais nit ñi moom du ñu noppi amul live amul menace amul dara les gens ils vont continuer à dire li nga tey jii kii wax li nga xam ne arrangé wu la démb peut-être da doon wax moo tax bëgguma kenn ku ma tagg man parce que ku la tagg tey bu subaa boo waxee boo waxul lu ko arrangé mu kii la sénégalais yi ñoo ñuy déglu te ñooy jugé merci léegi nag mën ngeen continuer. nous on applaudit ñun ñi fiy liggéey yéen ñiy liggéey Futurs Médias ci nekk ci ginnaaw jóg leen taxaw ngeen tàccu voilà. voilà. Badara nous on est content.
waxal nga ñu li ñu bëggoon Badara jëlal bismillah a wax merci Bouba. waaw Ablaye merci beaucoup. c'est vrai que li Bouba wax doy na bilan allez bismillah. waaw Ablaye maa ngi lay ziar.